c'est-à-dire dañ naan Sénégal daa dellu ginnaaw kon la ñu war a wax. gis nga Sénégal histoire du Sénégal li ñu fi xam mooy ci jamonoy nguur yi c'est des pouvoirs c'est des binômes paritaires foofu ma sa dégg buur rek dégg nga li nga ci wet loolu moo amoon Sénégal waaye nag buñ ko waxee nan ko wax te dee xam naa coow mën naa jibati colonisation bi ak l'islam ñoo delloo jigéen ginnaaw ci réew mi ci yoreenu réew mi dañuy boole yaar yëpp parce que ñaar yëpp ñoo ko def parce que nag avant yooyu yëpp di sori li fi amoon mooy boo ma sa dégg buur rek da nga dégg ci wet ga Linguère. bismillahi rahmani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. vidéo bii nga xam ne day moom lañ seetaan waa ji nekk ci di wax waxam ju jéggi dayo ji di wax ne jigéen islaam moo ko tardeel loolu day ak tooñ la ci képp kuy jullit kii tooñati na la damay waxati tooñati na la ndax moom bu yàggul dong la mujjoon a tooñ bépp jullit wax ci waajuru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ju ñaaw joo xam ne ñépp a ko ñaawlu wax ju ñàkk teggin loola ba ko nit ña naqarloo mu daal di génn ne da koy jéggulu tey kooka moo attaqué ti l'islam di ko jamati bu njëkk ba nag nit mënoon naa wax lii ay erreur la wala ay njuumte la ndax loo koy njëkk a dégg muy wax yu mel noonu première fois foo jaar xaw koo jàppalaale ngant ne amaana daa juum amaana erreur la amaana réer la waaye bu defaatee nag jamaat fam jamaatoon kooka nag da nga naan lii nag baaduk tayeef nit koo xam ne daal yow jam l'islam da nga koy def di ko defaat di ko répété waat te bii moom bi mu koy wax dane amaana xam naa ne sax maanaam coow dana jibbati kon xam na li muy wax maanaam nekkul lu koy rëcc ci làmmiñam waaye xam na li muy wax islaam moo teral jigéen moo ko yëkkati moo ko avancé islaam mi ngi wàccoon ci société boo xam ne ku xamoon ñooñe nañuy dunde ak jigéen ñooña nit da daan jël jigéen suul ko te fekk muy dund wa ida bushira ahaduhum bil unsa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazim kuñ ci daan bégal ne yow kat am nga doom ju jigéen maanaam aw naqar la ko daan dundi ndax ñoom foofa lañ doon xalaatee mbirum jigéen jàpp ne dafa suufe dafay gàccaal nit islaam ñëw yëkkati jigéen googee défendre jigéen ba teg ko ca fam yelloo ca société ba fam yelloo tey ku ne xam nga ne jigéen bokk na ci ñi l'islam gën a fonk jox ko responsabilité yi gën a rëy ba ci njëkk mooy yar gone te foofu la société yi tàmbalee mu teg ko ci loxob jigéen xoolal saxaabiyaat ya ku mel ne yaay Aïcha radiyallahu anha ku mel ne yaay Khadija ku mel ne yaay Ummu Salima ak mbooleem saxaabiyaat ya xoolal fa leen islaam teg ñooña tey yaay Aïcha ak boroom xam-xam saxaabiyaat yu jigéen ya lu bari tey ci l'islam ñoom ñooñu ko jàngal bañ mën cee jot góor ñi daan ñëw ci ñoom pour ñu jàngal leen seen diine islam mi nga xam ne moo yëkkati dayob jigéen ba def ko mu mel ne boor bëggul sax góoru jàmbur di ko laal ak loxoom mbaa di ko xool ak bëtam boo gisee islam ni muy protéger jigéen ngir fonk gim ko fonk moo tax loola nag ku réer moo koy réere lu mel nii ñi ngi koy naqarlu am réew
nit nekk fa rawatina koo xam ne dem na ba doon mag di jam lislaam jam yu tegaloo yii loola nag waa réew ma waratuñ caa noppi kii warees na ko noppiloo lu mel nii nag bu yombee rek maanaam bu ko defee bu nit ñi waxee mu génnaan ne jéggalu naa bu ëllëgee mu waxaat lii day yomb nag lii day yomb islaam waratuñoo bàyyi ku jóg rek wax ci bu yàggul am na fi ku tudd capitaine xawma nu mu tudde boppam taxaw na di wax loo xam ne ku ko digg rek daanaka xama lay dese wax ju jiggi dayoo ci ñàkk teggin jëmee ci borom bi tabaaraka wa taala ju ñàkki teggin lool ba jiggi dayoo ci kanam mbooloo la ko doon waxee wax joo xam ne daanaka mënees na ko firee saaga yàlla la mu wax man ñemewuma caa jaar mukk ndax ñàkki teggin gu jiggi dayoo wax yu mel noonu di répété waat ci yeneen i nit ñu baree bari te ku ci wax say wax ba pare da nga naan moot da nga mel ne yaa ngi ci jàmm waaw damay laaj ndax fii yàlla lañ fi gën a fonk ak yonent bi ci sëriñ sii day liñ seetlu ku ci wax ci ñoom jëmale wax ju ñaaw balaa ngoon a jot réew mi yëngu nga gis kookee ko fa wax boo moytul ay dóor sax dana ko ca fekk mbaa ay rey waaye bu dee wax jëmale ci yàlla moom ñu ne ceel mel ne dara xewul kon jullit ñi nañ gën a xoolaat seen bopp ci gën a fiir nag jëm ci ne képp koo xam ne yaa ngi waxati lu ñaaw jëme ci yàlla wala ci yonent bi wala ci lislaam ñu taxaw ca taxawaay boo xam ne da nga xam ne ñun kat ñàkk ñu fayda nag bay bàyyi nit di ñu jam ci xol ak a jamaat kon waa ji lii muy def naqari na bépp xolu jullit mi ngi gaañ suñu xol yi ak mboolem ñi mel ne moom ñiy def yu mel nii bu yàggulit dégg ngeen fii kookee nga xam ne moo fi taxawoon moom it ci télé yi di yàq sunna su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mel ne xeme di wax ci moom wax ju ñaaw jëme ci sunna te ànd caaku tayeef lool bu ko defee ci télé bi bu ëllëgee mu def ko bee bu ëllëgee mu def ko bële boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo def effort bu rëy ba sàmmal ñuy sunna mu taxaw di wax ci ñoom wax ju ñaaw waaw ba kañ nag réew mi ñu mel nii rek nekk fi rek di gaañ xoli jullit ñi kon ñun jullit ñi war nañu jugaat nag suñu diine maanaam ñi noonu suñu diine ji ñu ngi ñu ñeme nag ñu ngi ñu ñeme lool ba lu leen neex ñu wax na jëme ci diine ji jëme ci yàlla jëme ci yonent bi loolu nag ñun ñoo war a xoolaat suñu bopp ban taxawaay lañ war a taxaw ci agressé yii ñii nga xam ne moom la ñuy taxawee ci l'islam bi am na taxawaay boo xam ne bu ko ci jullit ñëpp taxawee lii duutu fi mën a am kenn duutu ko fi ñeme barakallahu fiikum ahsanallahu ilaykum